jërëjëf jërëjëf di la wéetali ko tim ci am xelam. amiin jërëjëf wax ne moom am nga ko te doo ko ñàkk. jërëjëf amiin moom it am na la te du la ñàkk. amiin jërëjëf waaw mu ne xam ne pas-pas bi ak doxin bi. amiin noo ko ndax jëf ji ci ajjuma yi ak kumte yu ump ko. jërëjëf ndax weer wu ne xaaroo ci koor gi weer wu ne sa jëf dana fa ñëw. waaw mu ne lii itam day seede ak bëgg. ak teg gi nga teg sa tànk. foo ko sa maam Cheikh Ibra tegoon. mu ne itam liggéey bi na ko sëñ Cheikh yóbbu ca kër ga. waaye ak nettali doyu ko ci. dafa bëgg mu gisal ko boppam bu gënee guddi. waaw. Soxna Fall ñu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg lool te amu wér si barke maam Cheikh Ibrahima Fall ndax mboolem ko bokkal Cheikh Ibrahima rek mi ngi bàyyi xel sëriñ bi noo ngi ñaan liggéey ba ngay liggéey si Yelli Fall Mboor di ko liggéeyal si Mortale yàlla na nga dund ay ati at Fall Ndiaga ko liggéeyal ko sa maam ju tedd waaye murid yi nga xam si ni ñu ngi sàkku sëriñ bi di leen ñaanal te soññiwaat leen bu baax a baax si liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bi ndax ñun ndaw ñi kat jublu nañ liggéeyub sëriñ bi waaye miin gi moo si des kon dañuy ñaan nga yàgg fi loolu Fall ba mën ñu koo kii ay kàddu yu soññee la ay kàddu yu soññee la ay kàddu yu soññee. waaw gërëm leen sant leen rek ca taxawaay yi ñu ngeen defee liggéey bi suñu xol seet na ci baax ni ko sëñ Tuubaa sant woon Cheikh Ibra sant ko ay doomam sëñ Aliou ba ci nun ñi nu sant leen ko yéen ñi sunu njaboot noo ngi leen ci sant di ci gën a góorgóorlu di ñaan yàlla yokk xewal dolli sutura yi di leen soññi ajjuma yi ni ngeen di taxawee ci ndog yi ngeen taxawee ko ci ajjuma yi suñu xol seet na jërë ngeen jëf sëñ Cheikh it jottali na kàddu yi sëñ ci kanam sëñ maam. waaw di leen sant nee na ci taxawaay beeg jëfin ni ndax nee na xam na ne ñaari kër yi moom benn lañ. te it seen dara mu sawute waaye nee na jëf ju toll nii ak taxawaay bu mel nii nee na lii moom sëñ Tuubaa rek ko am. nee na mi ngi lay ci sant bu baax a baax cantu boppam ndax loo xam ne sëñ bi da kaa xooloo moo tax it mu yóbbuloo ko ca wana bu ñëwee it moom mu ñëw xoolal ko boppam waaw. looloo tax ni lii moom dafay fekk ñuy kii sax moo tax mu ne dañ xaar ba mu kii ñu ànd ak moom dem ba ca foofa moom ñoom sëñ Modou ak ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw di jot di kàddu cant it bu baax a baax waaw ñu ne ñu ngi lay ñaanal fan wu gudd ak wér ba la ngay yéene liggéeyal sa maam nga defe ko ni nga ko bëggee di sant sa njaboot gi it bu baax a baax ndax taxawaay bi rafet na lool waaw jàmbaar lañ lool suñu xol sedd na lool yàlla seere na lool waaw jaajëfaat jaajëfaat ak donga yi bu baax a baax waaw ak góor ñi ak jigéen ñi góor ñi ak jigéen ñi rek moom liñ naan amul góor amul jigéen kay ndax taxawaay bi ci góor ñi def jigéen ñi def nañ ko ci parce que ba góor ñi am jigéen ñi am nañ ko ci ñoo ngi leen ci ñaan ngeen gën ko ci seen doole maam yokk leen xéewal doole leen sutura lu ngeen ci yéene rek ngeen mën lu ko te dama leen naan ndog yi moom bu jaaleen noonu la ñuy bàyyee li ci des muy ajjuma yi moom la ñuy continuer ba ndogu ñëwaat déwén ak jàmm bokk na fekk kon nag nañ ci jàpp góorgóorlu ci jërëjëf jërëjëf mu ngoog waaw koy mu ngoog jaageen jëf yàlla defal jaageen jëf